Cheikh Omar Diagne lañ fa bëggoon a ñaawlu ay kàddoom ñoom nag waa parti Bougane Gueye Dany bi nii dafa war a noppi ndax danger la ci réew mi. Université orientale bu Sénégal 2026 lay ubbi ministre de l'enseignement supérieur Abdourahmane Diouf moo ko wax dafa demoon seeti liggéey ba fu mu toll. ñaareelu pàcc bi li ciy gën a fes di match bi Sénégal match nul ak Burkina Faso kenn ku nekk dugal sa morom benn but Burkina dugal ci minute yu mujj yi des na ci del sek ndongo ka sunu gan Ngor Siddi Diagne chef service physique hôpital Fann seen métier mi nag ñi koy def ci réew mi juróomi nit képp lañu fi te ñu bëri lool daal di koy soxla muy li ci gën a fes nes gis nu ànd ak yéen ci faram-fàcce. Makumba Bey. Déclaration de politique générale finalement le 11 septembre lay am. Président de la République nag moo jeexal coow li moom mi am sañ-sañ bi bind assemblée nationale daal di jàpp date boobu mu jàpp nag daal di yónni ministre bi yor diggante institution yi di ministre du travail Yankhoba Diémé wax na ko assemblée nationale ñoom waa assemblée réunion nañ ba def communiqué ni nag ils prennent acte maanaam dégg nañ li président de la République wax ñoom dañoo woote woon rek ndax dañoo jàppoon ni comme kenn wootewul faaw woote am Yankhoba Diémé dañ ko ciy déglu ci leeral yi ci xabaar yi. président de la république mooy jiitu réew mi nga xam ne mooy suñu ndeyu sart yi may man boobu ak ndogal boobu jël na ab bataaxal jébbal ko président de l'Assemblée nationale ngir fàttali ko rek ñaari mbir bu ci njëkk mooy respect du règlement intérieur mu bokk ci li ñu defar 8 jours de délai de rigueur à respecter entre l'information et la tenue de la DPG benn ñaareel bi it njiitu réew bi ni ko yoon mi mayee ak suñu jëflante ak assemblée nationale mayee maanaam exécutif ak assemblée ak histoire politique Sénégal bu mu amee indépendance ba léegi guleet assemblée di fixé date DPG mosut am bu ko fixé woon it mu dugal ko wala joxoñ date boo xam ne méngoo nag suñu charte réew xëy na mu xaw a tane waaye ñaari yi du ci benn moo tax njiitu réew mi jël na dogal joxoñ ne leen date 13 mooy datu indiqué ndax am règlement intérieur article 97 alinéa dernier dafa wax ne ñoo ngi def déclaration de politique générale fi lekk information bi jiitu na assemblée lu toll ni juróom ñetti fan waxuñu président de l'assemblée la ñuy informer assemblée mu ngi koy yëg jeudi bi nga xam ne moom la ñu def ouverture session président ñëw ubbi session bi yëgal ko assemblée boo ko liimee nag mu ngi dem tombé le 13. le 13 waa Benno nee nañ dañ ko ragal ndax ci la président de la république di am sañ-sañu mën a tas assemblée nationale ndax foofu am nañ lu wér ci ni nag bu le 13 boobu ñu wax ne ci la premier ministre di dem président du xëy tas ci assemblée. alors nag li njiitu réew moom mënumaa xam lan lay def ab tiitaange jàmbur it ndaxam am na sart bu ñu jalgati bu dee réponse bi déet la je suis très à l'aise li ko yoon may nag ci prérogative loolu addu ci ku mel ni man Makumba dinaa tooñaale sam bopp tooñaale njiit réew mi. Yankhoba Diémé boo ñu toolee baal nañ la moom nag ma nga woon ci assemblée nationale li ci réunion bu mujj ci la ñu def communiqué boo xamante ne nii nag ci la ñu wax ni kon dégg nañ li président de la république wax Thierno Alassane Sall député ci assemblée nationale non inscrit partem république des valeurs génne ci communiqué nag di rafetlu kon lu ni mel jàpp ni nag dina tax coow li jeex ba lii teel askan wi dëgg-dëgg fi mu ne nii nag ñu mën koo waxtaane porte-parole lu république des valeurs Samba Faye ñu déglu ko ci. dañuy ñaawlu juróom-benn weer yi daanaka yoo xam ne perte nañ ko ci dinaa ñëw def déclaration duma ñëw jury populaire laay def façon wax yu ñàkk fayda yoo xam ne du njëriñu askan bi moo taxoon mu jug donc bu dee président enfin nee na loolu day dakk kon ñun dañ ci mun a sant yàlla ne nag. enfin ñu mun a jublu ci li nga xam ne moo taxoon ñu fal ñi fi nekk tey maanaam xëyu ndaw ñi jafe-jafe yi tissu économique bi nekkee waa presse bi ñoo ngi koy suivre ay fan boobu ba léegi solution amu ci ak yeneen secteurs yëpp sont en difficulté donc loolu la ñuy xaar ci ñi fi nekk tey leneen li nga xam ne mun nañ ko ci jàngat tamit mooy président moo fixé date pour assemblée nationale dañ jàpp ne nag président dañ ko may lu ëpp ci
ci lim mun a am ci assemblée nationale bi te assemblée nationale bi nga xam ne dañ leen fal munuñ jàppal benn ministre hors du jour munuñ jàppal benn ministre date donc question yooyu moom mérité wu posé est-ce que dañu war a am président boo xam ne day buum di dogal ci lu nekk wala dañ ko war a rationaliser te ñoom ci loolu lañ digle woon ñun dañ ci àndoon tamit loolu ak ñoom donc enfin daal ñu mun a waxtaan li nga xam ne day jëmale réew mi kanam lu dul rek ay wax yu baag bu daanu si teen diggante parti politique yi ay wax yu sew yoo xam ne xanaa sax askan bi bu koy seetaan day xeeb politiciens yi. préfet Ndakaaru moo aaye murid yi seen marche bi ñu bëggoon a amal tey ji Masaalikul Jinaan gannaaw jullit tisbaar gi dajaloo woon foofee nag ngir ñaawloo ko kaddu Cheikh Omar Diagne mi nga xam ni ñoom nag jàpp nañ ni li mu wax ëpp na loolu waa gëm sa bopp ñoom nee nañu waru ko woon a def ndax violé na constitution bi lu jar aaye lu ni mel amu fi te ki ñuy yiir jërta yiir ndax moom ci boppam dafa nekk danger fi mu ne nii di Cheikh Omar Diagne ci askan wi ànd bi ñu ànd ak booloo gi ñu booloo Cheikh Omar Diagne moomu nag li yëkkati kàddu yi ki ci yëkkati kàddu yi ci gëm sa bopp di Moussa Niang bokk ci ñi nga xam ne ñooy cadre yi ñu déglu ko ci jokkoom ak Idriss El Walid Sow. bi ñu tere murid ñu marche pour exprimer seen colère parce que dañu saaga seen kilifa dañu ñàkkee war ma seen kilifa loolu dama jàpp ni violation droit la parce que constitution bi dafa maye nit ki mu génn ñaxtu marche de manière pacifique Cheikh Omar Diagne mi nga xam mooy le directeur des moyens généraux nga xam ni nit la bu perfide un rustre un goujat koo xam ni ci réew mi dama jàpp ni musiba la ñu koy bàyyi pour mu nekk ci réew mi ngir réew mi mën a am dal ngir réew mi mën a am jàmm ñu mel nii waratuñu yëkkati seen kàddu murid yëpp ñu ngi fàttali ko wala boog mi ngi des ci seen xel tontu bi nga xam ne tontu woon na ko moom Cheikh Omar Diagne waxoon ni Xaadimu Rasul du ko gën ci mbindeef yi waaye tamit Xaadimu Rasul nekkul ci biir xolam maanaam du ko mu bëgg c'est-à-dire Cheikh Omar Diagne nit bu sakk la nit bu sañ la te dañ jàpp ni dafa nekk sous l'aile protectrice de Diomaye et de Sonko parce que Diomaye annoncé woon de la couleur lu ñuy def gëmuñu ko dañuy matt ci suuf di ëf ci kaw Ousmane Sonko annoncé na la couleur dans son livre ñu wax na moom du murid du tijaan te compté wu changé ci dara mais également Ngagne Demba Touré wax na lu ne mel à travers seen daxawa boobu te ñun jàpp nañ ne daxawa boobu moo nekk en marche lu ñu bëgg mooy installer fi soufisme rey tarixa yi te loolu jàpp ma ni Sénégalais dinañ ko nangu. mu nekkoon waa parti gëm sa bopp bu Bougane Dany Gueye ñu wéy ci wàllu politique ak Hamidou Thiaw bëggoon a nekk candidat ci élection yi ñu génn doon ci fal njiitu réew moom nag dal na ci kaw premier ministre bu baax a baax rafetluwul ni nga xam ne noonu la tàmbalee ak itam li mu tàmbalee dellu ginnaaw ci lu bëri loo xam ne waxoon na ko te defu ko lu ci mel ni fonds politique yi ak sàggane gu mu sàggane itam dëkki diine yi moom ma nga woon ca Medina Baye waajum gàmm gi ni nag war na leen a gën a jox cër bu baax a baax ñu déglu ko moom Hamidou Thiaw ci micro Fatou Mbow. tey nag dañoo ñëwoon pour ziar sëriñ bi sàkku ñaan ci élection yi di ñëw parce que ñoo ngi dem si élection législative yi di préparé wu ne balaa ñuy dem fenn ñu dem si sëriñ bi tàllal ko loxo mu ñaanal ñu am ndam si élection bi. waaw HCCT ak conseil économique social environnemental yàq la man d'accord woon naa ñu supprimer ko doon naa ko wax si temps Macky Sall te lu ma doon wax si temps Macky Sall laay waxaat ni mais nu nga ko defee moo ñaaw parce que defee ko nañ noo xam ne tey mënoo ko dissoudre mais nga damay dàq directeur bi damay bloquer fonds yi pour man loolu amul élégance ñu bàyyi woon ba législature bu bees ñëw ñu voté ko supprimer ko mais tamit ni ñu supprimer HCCT dafa amoon ay promesses politiques yoo xam ne da nga kaa waxoon Sénégalais yi mooy maanaam tey les fonds politiques lu ñuy tuddee caisse noire dafa xaraab te loolu su ko saytoo si xaalis mat na lu mat 100 milliards donc ñu ngi doon xaar si ñoom tamit ñu ne xaalis buy dem si caisse noire ak fonds wala fonds politique dañ koy supprimer malheureusement ñoom bu ñu toogee rek dañoo changer avis ne finalement dañ koy téye te luy dem si ñaar ñooñu te kenn du ko audité moo ëpp fuuf que lu bëgg a supprimer donc lu doy waar la am na ñu bëri dañoo jaaxle parce que dañoo gis ne tey Ousmane Sonko moo ngi wër Sénégal Diomaye di wër adduna bi mais ñoom bu ñu faloo ba léegi gis ñu leen fii Medina Baye tey sëriñ bi dafa bokk si régulateurs sociaux yu nekk si Sénégal ñoo xam ne ñu bëri ñoo ngi koy jox bopp di sàkku ñaan si moom tey président su ñëwee su dee nu mu seetee ñeneen sëriñ ñi war na ko seet mais discrimination boobu vraiment ñoo ngi koy ñaawlu. non Cheikh Omar loolu du ma si wax mais loo xam ne da nga koy ñaawlu parce que moom liggéeyam du si wax si affaire kilifa diine yi. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. meeru Ndakaaru Barthélémy Dias moom tey jii ca àjjuma ji la demoon jumaay Masaalikul Jinaan
demoon foofee nag ngir daal di leen di tegal ay panneaux solaires foofee nag ngir facture courant bi mën a wàññeeku ñu ci jëfandikoo foofee ca jumaa ji tiis nag wu dal ci jàngalekat yeeg borom xam-xam yi ak Nduxur Kàcc Ndaw mi nga xamante ne nii moo génn àdduna tey jii mu nekkoon anthropologue doon gëstu doxinu askan wi mi ngi faatu kon bisub tey jii doonoon ku ñu daan faral di ubbil dënam ngir di ñëw di waxtaan ak ñun fii ci sunuy émission ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu jéggal ko te yërëm ko di ko jaale ak njabootam keneen ku gaañu nag gaañoo woon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga ndaw su doon wasin faf daal di fay doxe coow li ci topp nag tax collectif patient en danger jàpp ni jumtuwaay yi war lañ leen war a yóbbul foofee ndax ñu mën a nag di mucc ci jàmm ak salaam loolu nag dañ ciy déglu Nina Penda Faye jokkoom ak Idrissa Alwalid Sow. waaw li ñuy wax rek mooy lu metti ci xol la ndax boo déggee wéyjuru jigéenu suñu rakk bi ñàkk bakkanam ci bi muy mucc nga xam ne lu metti la li ñuy wax rek mooy hôpital bi nag mi ngi ñuy bëgg a jaaxal ndax am jaaxaloon nañu sax mais mi ngi ñuy gën a jaaxal ndax lii tax collectif patient en danger ñu tegoon ko tëggu ko suñu ay naataango suñu ay mbokk société civile suñu ay frère ak suñu ay sœur ñëpp jóg bi soxna Astu génnee àddina ci même hôpital bi ñëpp ñu taxaw ne lii dafa war a dakk waratul am ngeen baal ma ni ñuy toppatoowee maladie suñu hôpitaux yi niñ leen di accueillir ni ñuy wax ak ñoom am na si bëri loo xamante ne manqué na sooke na ñu ne nag nguur gi fa nekkoon à l'époque nañu seetaat li nga xamante ne moom mooy ñi liggéey ci structure hospitalière yi seen professionnalisme diplôme yi formation bi ñu gën ko yokk tëggaat ko mais aussi nit ñi ñu auditer leen. Kilmaxa itam rafle na ay jumtuwaay ak matériel boo xam ni ñi amee yenn jàngoro yu compliqué yi dinañu mën a dem foofee infirmière chef de poste bu Kilmaxa jàpp ne nag ni yu ni mel nag dafa manqué bu baax a baax te moo waral nag lu ñëw ñaare dañ lay mujj évacuer te loolu day indi problème looloo tax nag mu daal di bëgg ñu daal leen di jàpp. ñi ngi fii ci Maxambaakol di dëkk bu sori ruqe lool waaye dëkk bii de lu jëm ci wàllu dundinu askan wi ci seen wér-gu-yaram metti na lool bërëbu fajukaay yi bariwul benn poste de santé rek lañu am daanaka dëkkaan yi leen wër yépp dañuy ñëw di fi faju si ay tawat yu bari yu jéggi dayoo lañu gis ne am na fii ci dëkk bi. surtout ay feebar yoo xamante ne ay feebar yu chronique la day yàgg seen yaram te dañuy soxla suivi. Mbengue Ndiaye mooy infirmière chef de poste bu Thilmakha. période bi nag grippe bi moo fi ëpp parce que doole yemu nit ki dina bëgg a faju mais du mun a am moyen bu mun a ñëwee pour faju même odonto bi muy wax ñun soxla woon nañ ko fi wax jafe-jafe bu njëkk bi sax moom mooy problème d'évacuation bi mooy route de Thilmakha à Mékhé ñun bu ñu évacuer au niveau de la maternité dañuy am problème parce que yoon bi baaxul boo amee femme boo xam ne dafa am hémorragie balaa ngaa yegg leneen mun na xew. maire dëkk bi di Cheikh Ibra Ndiaye nee na nag jafe-jafe yu tar am na ci wàllu wér-gu-yaram fii ci gox bi lenn rek la ñuy sàkku de ñu tabaxal leen centre de santé fii ci Thilmakha. tey jii boo demee ba naan Thilmakha war naa am centre de santé heure bi waroon nañoo dépassé fii ci wàllu santé boo xoolee frontière oona ak juróom-ñeenti commune ak ñetti région muy région de Thiès région de Louga ak région de Diourbel population bi fi nekk 63 villages ko ëmb. Sidi Diop indi woon fi ay docteur fii ci Thilmakha ngir ñu jàppale askan wi. ay compétence yu fasantikoo yu différent yu mel ni pédiatrie dolli nañ ci odonto dolli ko na ci dolli gynéco ak ORL. lu toll ci juróomi téeméeri nit xool nañ seen wér-gu-yaram fii ci Thilmakha waaye jàngoro yu doy waar lañu fi gis te nee nañu askan wi dañoo néew doole amuñu. gan gi ni dalal nga xam ne nag ñoom seen métier mi juróomi nit ñoo ko man ci Sénégal yëpp université ba nga xam ne moom moo nekkee ca Tamba di Sénégal oriental moom dana ubbi nag 2026 ministre de l'enseignement supérieur ma nga fa woon xool liggéey ba fu mu toll nga ne nag ci 27 bâtiments yi 21 yi fi mu ne nii nag buddeeku nañ ba taxaw Abdourahmane Diouf ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo. Sénégal oriental ci biir Tambacounda dafa fa am chantier bu mag a mag boo xam ne dañ ko fa def bëgg tabax université pour waa Sénégal oriental gis ci seen bopp loolu lañ ñëwoon xool si ko tey bi ñu ñëwee nag am nañ fi accueil boo xam ne rafet na lool commencé ko ci gouverneur bi ci préfet bi ci président conseil départemental ci maire bi ak même chef de quartier ak imam yi ñu fi fekk ñu dalal bu rafet bi ñu ñëwee li ñu jëkk a gis mooy université bi vraiment population yi bëggal nañ ko seen bopp parce que ñu ngi koy topp projet bi di jéem a xam fan la toll di yàkkamti tam mu pare
te ñun ba ñu visité suñu xel dal na ci parce que gis nañ ne université bi li muy yaatu ñaar fukki bâtiment ak juróom-ñaar la université bi war a am bu paree ci ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu am na ci ñaar fukk ak benn 21 yoo xam ne commencé nañ leen fondement ba ñu génn ba yenn bâtiment yi sax mën nañ wax ne daanaka gros œuvre bi pare na donc c'est rare nga gis fii chantier boo xam ni dafay nekk en avance chantier bi dafa nekk en avance parce que actuellement fi ñu ko doon xaare entre 12 et 15% mu ngi 25%. mbetteel ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio Sénégal mi nga xamante ne nii Burkina Faso daka daal di dab ci njeexitalu match ba mujj gi nag ñu daal di témbo kenn ku nekk benn bal nga daal di dugal ci sa kangi morom donte ni Sadio Mané mu njëkk dugal nag ci bi nu jongante ba am fukki simili ak juróom benn waaye doomu Burkina Faso yi taxul ñu daal di bàyyi heurtal nañu nag défense bu Sénégal bi ba ca 96e minute nag ci lañ daal di égaliser ki dugal di Ousseyni Bouda ci wàllu googee sax la ñuy dem foofee ca Diamniadio stade Maître Abdoulaye Wade fekk fa kenn ci suñuy ndaw Pape Malick Diaw ma lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax ndongo ka. Pape Malick Diaw mbetteel mi foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu mel ni xalam demoon na bay neex waaye buum nga ca mujjantal daal dañuy kàppit. waaw maa ngi dégg sax léegi Macoumba Beye di wax lu ni mel xalam demoon na booy xool sax xalam nga sax demul bay neex en vérité parce que ci biir match bi 15e minute de jeu ci la Sadio Mané daal di dugal muy but boo xam ne but bu ndorteel la bu teel la ñëpp jàppoon ne tey festival lay doon Sénégal dina am ñaar ñett ba ñeenti but waaye ci ginnaaw ouverture du score boobu gisuñu prestation bu dalal xel public bi parce que bi ñuy doxal ci biir gis nañu Burkina di téye bal bi di doxal di gagner en confiance di wan Sénégalais yi ni certes vous êtes chez vous certes yéenay seen kanam public mais mun football te on va vous poser des problèmes loolu la ñu tegal loolu la ñu wane et loolu la ñu prouvé un petit peu ci biir match bi public sénégalais bi dégg nañu bronca boo xam ne daanaka gëj nañu ko dégg jëme ko ci équipe nationale parce que dañu mer ba futt ci biir match bi yuuxu nañu di jeexitalu match bi yuuxu nañu yuuxu boo xam ne yuuxu mer ba futt la parce que gis nañu ay coppite yoo xam ne tey ci changement bi Aliou Cissé amal na ko et neexul benn yoon bi nga xam ne moom di public bi ba ca gën a fës di génn Ismaïla Sarr on s'attendait à joueur boo xam ne ci qualité am lay doon koo xam ne offensivement di national défense la waaye Ismaïla Jakobs la daal di indi bàyyi Iliman Ndiaye ci banc bi public bi won ko ni changement boobu baaxul parce que ba Iliman Ndiaye jug di changé ci la ñu gën a yuuxu war ne Iliman moo waroon dugg benn ñaar Sadio Mané bi mu bàyyi ci biir terrain bi public bi dem nañu ba doyal ci prestation Sadio Mané parce que dawatul mënatul sonnoon na certes c'est un Sadio Mané boo xam ne moo indi Sénégal foo xam ne musu fa àgg ci continent africain waaye à un moment donné dañuy xam ni doy na sëkk donc lu ñu ci mën a jàpp rek moo di match nul la boo xam ne daanaka goût défaite moom la am ci kanamu public bi ñu ngi nii zone mixte di xaar li nga xam ne moom moo di joueurs yi pour ñu génn wax et surtout en conférence de presse pour que Aliou Cissé amal ay explications déjà ci dispositif bi 4-3-3 bi ñu indi ci prestation bi ñu doxal mais également ci coaching bi nga xam ne gis nañu ko changement de joueurs yi defe naa ne tey explication bi foofu lay gën a fëtee parce que ñu ci bëri jàpp nañ ni foofu la lajjee d'accord Pape Malick Diaw di kenn si ndawal RFM foofee ca stade bu Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio daañu si dellu si waat ci nu mu gën a yaatoo Pape Malick ak ay réaction joueurs yi ak entraîneur ba Aliou Cissé ci sunu xibaaru nasaraan si léegi nag Macoumba léegi Burundi mi nga xamante ni moom la ñu war a dajeel altine gii di ñëw léegi moo jiitu nag ci classement bi ci groupe L bi daal di am ñetti poñ Burkina Faso daal di ciy topp benn poñ Sénégal tamit daal di ñëw ci ñetteelu place bi daal di am benn poñ Malawi moom mooy ndadde amul dara nag 0 point la daal di am kon altine Sénégal mooy génn dem fële ca Burundi ngir daje fa ak ñoom ci lenn ci ay résultats yoo xamante ne nii ba tey ci première journée bu éliminatoire CAN 2025 bi war a am ca Maroc la jàppal ni Côte d'Ivoire moo daal di dóor Zambie ñaari bal ci dara Égypte daal di dóor Cap-Vert ñetti bal ci dara Mali ak Mozambique dañoo témboo kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom Maroc moom daal di noggatu Gabon ñeenti bal ci benn ñu daal di jàll ba ca biti réew tugal foofee wax ci jongante yi aju woon ci wàllu Ligue des Nations bi France moom Italie moo ko fekk nag dëkkam ca Parc des Princes daal di koy dóor ñetti bal ci benn donte ni doomu France yi ñoom ñoo njëkk a dugal nag ci njalbeenu match bi kii di Bradley Barcola moom nag moo dugal but bu France laataa nag doomu Italie yi di leen fay fekk nag ak yeneen ñetti but mu doon nag defet boo xamante ne nii daal dina bett ñu bëree bëri ndaxte Kylian Mbappé fi ñu ko doon xaar rek ay naataangoom Belgique moo daal di dóor Israël ñetti bal ci benn ñu daal di wax ci leneen bi la yoon
ak championnat d'Afrique yi aju ci wàllu karaté wàllu cadet yeeg junior yi di am fële ca Tunisie ñeenti fan jàpp juróom-ñetti fan ci weeru sàttumbar gi nag Sénégal ci bëccëg bu njëkk bi nga xamante ne nii ci la daal di door nag ci bile compétition daal di dajale lu tollook ñetti médaille mu am ci ñaar yoo xamante ne nii médaille yu or la Serigne Fallou Ndongo ci lu aju ci moins de 63 kilos yi ak kii di Mouhamed Bachir Touré ci lu aju ci moins de 70 kilos yi ñoom ñaar ñoo daal di am kenn ku ne benn médaille or kii di Aïssatou Diène moom ci wàllu ko kata ci cadet yi moom ci la daal di am li nga xamante ni moom moo di médaille bronze ñu daal di wax ci ñetteelu édition fële ca Ndar Géej aju ci fitness show mu doon nag xeetu sport boo xamante ne nii ci samedi gi lañ koy amal foofee di dajale nag ñu ci bëri ñoo xamante ne nii ci loolee la ñuy yëngu jóge nag ci région yu bëri fa ci demee nekk Ndakaaru Thiès ak Louga loo liñ ci jublu nag mooy fexe ba gars yi di amal nag xeetu sport boobee di fitness show bu ko defee lenn ci ay xeetu jàngoro yoo xamante ne mi ngi demee ni ki jabet te ñu seetlu ni bëri na lool nag ci doomu aadama yi léegi ñu mën koo xeex dañ ciy déglu ci wàllu wu ne mel kii di Adama Samb moom nag moo yor wàllu ko jokkoo ga ci googule ko kuréel ñu déglu ko ci jokkoo ak Malal Junior Diagne. chaque année dañuy organiser fitness show fii à Saint-Louis donc bii moo nekk suñu 3e édition boo xam ne dañuy organiser fitness show di invité salle yu bëri di invité coach yi mag a mag yi nekk au niveau national ñu war a jige Dakar ñu war a jige Thiès Tivaouane Louga Saint-Louis bi ñu nekk nii coach yi salle yi fi nekk yëpp dañuy participer ci événement bi loolu yëpp dañ ci jublu rek pour nit yi di pratiquer sport parce que pour wàññi feebar bi surtout diabète hypertendu dafay xaw a bëri fii surtout à Saint-Louis donc moo tax ñuy ñëpp ñu ñëw participer ci 3e édition bi boo xam ne ñu koy def place Bayard le 7 septembre à 15h30 incha allah ñu foo kafre sport ñu xam sport du muy njëriñ. mu ngoog Macoumba Beye fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi. jërëjëf.